bismillahi rahmani rahim wala falu Seex Moodu jàng ni jiite bismillahi rahmani rahim ma dellu muslu saytaani rajim bismillahi rahmani rahim ma dellu muslu saytaani rajim tasant Yàlla buur bi rabbul alamin moom mi nu may yitte juréy ju ñépp miin ma dellu julli waat ci yónneen Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa tasant xaadimur rasulullahi ahmadu mi moom la nu gëm billahi tey ak ëllëg Seex Bamba mooy ki jiitu ku weddi li jugal nga dem yaa tuuti amul moroom xam naa ko buur Yàlla moo ko jiital man gëm naa ko amul moroom xam naa ko buur Yàlla moo ko jiital man gëm naa ko Seex Bamba daa rawantewul ci dun bi ay gaayam sax ñoo jiitu ñi ci dun bi xaaral ma way fi kenn sax ci gaañi nga xam ni Bamba du moroomu gaañi siiwal ku baax moom da di jaamu Yàlla sewal ku baax moom da di weddi Yàlla turam wa mooy Seex Moodu jàng ne jiite Bamba ko jox mayam yu rëy mboote man de dama gisul kemam ci gaañi gisuma it moom ku ko raw ci gaañi buur Yàlla moo feeñal ci moom kéemaanam Seexul Xadiim moo def ci moom muy yaaram Seex Moodu jàng ne jiite doy na kéemaan mayam gu rëy ga yit amul ca diiwaan hëut balaa wut xadratul kunuusi ak mulku yit xam nañ ko moom mooy doose ak malakut ak jabaruut Seex Moodu siiw nga fa lool billaahi barke Ahmadu nee nañ bisub juddoom ba doy na kéemaan misaal la woon daa bokk ci gaayi Rahmaan nee nañ bisub juddoom ba doy na kéemaan misaal la woon daa bokk ci gaayi Rahmaan buur Yàlla moo bindoon yaram wa Qur'aan di leen misaal mayam gu rëy fa diiwaan nee nañu yit yonent bee di maamam Seex Moodu jàng ne jiite yaa dib yaaram ndax maamam kat dafa dëkkoon dëkkub Iraax jóge fa ñëw fi daw mi toog foofa ni faax mu dellu jàll dëkk bu ñu naan Bakaaw sanci fa ab dëkk bu tudd Gaaw tasoo sa njàmbe jiite kat moo ñëw ngaay ba meññi foofa ak njaboot gu ami may Masayar jiite moo di way juram bu góor di doom ci soo sa njàmbe jiite moo wóor Seex Moodu jàng ne jiite doy nga kéemaan salaire gi it ci ñi la jaar ba man naan nee nañu it ku bari woon xam-xam la moom Seex Moodu daagee jël ci fànn yépp moom Seex Moodu kon sa yoon wi leer na wér na Yàlla na buur dolli sa leer ta am na Seex Moodu kon sa yoon wi leer na wér na Yàlla na buur dolli sa leer ta am na demoon na it dëkk bu tudd Sàkkal mu di fa yëngu buur bi rekk la jiital Seex Bamba woolu ko mu ñëw fa njaareem mu daldi ñëw fekk ci sëñ ba njaareem kéemaan yam nag duma ko wax dama ëlëm Sayxul Xadiim moom ay mbiram dama yéem Seex Bamba jël ko jox ko Seex Mandumbe mu di ko tarbiya ba faf na jombe
kon seex ma ndumbe ko tarbiya gërëm ko delloo si waat ko Seexu Bamba jox ko ko Seex Bamba jël ko jox ko Seex Moot Jaxate mu di fa yeggaleb liggéeyam ba mate ba fa Seex Moodu àggalee liggéeyam Ahmadu Daam daldi ko jox ab ngërëmam Xaadimu Rasuul ku mu gërëm yabal la Ahmadu Daam moo la gërëm yabal la Xaadim Rasuul ku mu gërëm yabal la Ahmadu Daam moo la gërëm yabal la Sëriñ Tuuba moo la yabal ngay jiite ni la demal Seex Moodu yow nga jiite mu dem fa ngay di fa liggéeyal Bamba liggéey yu rëy Seex Moodu attan yen ba nee nañu it dafa fonkoon màggal gi ba daan ci jëf ay jëf yu rëy ba teggi jamono jooja it tubaab yi fi newoon dañu ko daan joxub saxaar mu aw yoon mu war ca moom ak dongoom yu mat ya Sëriñ Omar samaam ji may rëy na mu daldi yor daraapo ba jiite Seex Moodu jàng ne jiite doo def joote ñu dem ba Tuuba màggalam ya rëy na Sayxul Xadiim dolli ngërëm yu rëy Seex Moodu jàng ne jiite moom mooy ñàkkul moom lan ko daan woowe ndax daawul gàntal Seex Moodu jàng ne jiite moom mooy ñàkkul moom lañ ko daan woowe ndax daawul gàntal ku musa ñëw ci moom di wax sa aajo mu daat la koy fajal nga wéy di maajo zahir ak baatin la boole woon moom di dafon ak di jal bu moom dama yem Seex Moodu jàng ne jiite yaa yor mboot ya Sayxul Xadiim du yel na la ba fees nga xaaral ma yam foofa kon man ci maam ji ma turne way fi Seex Omar mi sët bi ma dellu ñaan la man mi sa barke bur Yàlla may yu rëy yu marke wolof yi kat nee nañu sët bu baax de moom mooy faral di doon nu maam ci barke te Seex Omar xam naa ni yow yaa doon nu samaam jënam mu bëgge woon Seex Bamba Sëriñ Omar Mbay mi di dongo Bamba daa bëgg Seexu Bamba ak Mam Cerno ni mu bëggee sëriñ bi man dama yem te nangu ko jëfal ay jëf yuñ dul miim ni mu bëggee sëriñ bi man dama yem te nangu ko jëfal ay jëf yuñ dul miim Sëriñ Omar sa jëfi yow de rëy na yal na nga dolle am ngërëm ci Bamba te Seex Omar saa boo ñëwee ba toog ci moom du wax leneen lu génn Sayxu Bamba moom moo di waxam moo di jëfam mooy wettalam ndax loolu kat mooy dëgëral cofeelam Sëriñ Omar sa jëf ci màggal rëy na billaahi man xam naa ni Bamba bég na gaare fi say oto yu ndaw ak i kaar di woote nit ñi man mi nee naa kaar ba ñépp ñëw nga yóbbu ñépp màggal nga def ko rek ngir Bamba dañ la waajal jiital itam mboolem lu fi ay gàtt yóbbu ba Tuuba jëf yi maa ngi koy note nga di ca berndeel gani Sayxu Bamba ñuy santale Sayxul Xadiim bur Yàlla tabe nga lool maandu nga lool te sell di jaamu Yàlla buur bi Rabbal Arsi yaa di liggéeyal Xaadimu Rasuulu Sayxul Xadiim na la defal wusuulu Yàlla na buur dolli samaam ja ay leer
ci barkeb Xaadimu Rasuul ndax moo wóor Sëriñ Omar yal na la Yàlla muccal musiba yeek balaa yi mbay nga àggal Sëriñ Omar yal na la Yàlla muccal musiba yeek balaa yi mbay nga àggal guddal safan wéral la dolli barke ak ndami ndam sa ndabi ndaf ya fees na guddal safan wéral la dolli barke ak ndami ndam sa ndabi ndaf ya fees na defal mayit man mi di taalif barkeb Sëriñ Tuuba borom barak bi amina amina ci barke Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa amina amina ci barke Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman